lan bi kum Mimi Touré Ousmane Sonko Bougane Gueye Dany boo moytuwut fa ñoo nar a ànd nekk benn ci wote 2024 yi ngir jëlee fi système bi te mooy yéen a kaay ñu ko xamal yéen a kaay bi ne ñoom ñett ñoo nag bu ñu àndee fa nar a garaaw de turbine yéen a kaay na ko waxal wax ji bu ko raay Ousmane Sonko so àndeek Bougane Gueye Dany ak Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf ak Mamadou Diop Decroix candidat buñ joxoñ kooku mooy gagné élection yi amul sax sikki sàkka juróomeelu président bu Sénégal ñoom ñooñu ñoo ko nar a fal yaaw seetal ñoom ñooñu doon xeex système bi xam nga fañ leen a xeex ba tere leen a bokk ci wote 2024 yi jaaree ko ci parrainage bi moo tax suñu àndee nekk benn ñoom ku jégi te loolu mënta ñàkk fi mu toll nii ku ñu wax sénégalais yi woteel ko kooku la ñuy woteel le mandat yéen a kaay mel ni ku naan leen bokk maa yéen gis-gis de man faa jàpp ne ponkal yooyu nga xam ne ñooy opposition radicale bi nga xam ne naru ñoo bokk ci wote 2024 yi ndax parrainage bi moo leen génnee muy ñoom Sonko ñi mel ni moom seen ak ñàkk bokk loolu fa baax ci Amadou Ba fa mel ni gaañu fa ñoo xàllal yoon Amadou Ba ngir mu gañ a wote yi le verdict yéen a kaay ne Amadou Ba mii mën naa gañ a wote yi de 2024 ponkal yi nga xam ne ñoo ko jaaxaloon fi mu toll ni bokkuñ ba pare njiitaram Macky Sall fa koy jàppale moom Amadou Ba ba pare tamit mu nekk homme d'état l'observateur na ko hëy faala ci yokkal leen ñaar fukki candidat yi ak benn jàllaguñ de xam na ñoo xam ne fa ñoo nar a fori neew duñ bokk ndax dëgg la jàll nañ ci parrainage bi waaye am na yeneen yu leen di xaar yoo xam ne mën nañ leen caa daane yaw seetal casier judiciaire bu set wecci ak sañ-sañ bi nga xam ne conseil constitutionnel am na ko ngir lañ bët candidat bi ay mbiram ku mel ne Karim Wade alamaanu 138 milliards yi fa ko war a fay de ñu ne déeta waayeti am na candidat yoo xam ne li ñuy wax quitus fiscal moo leen nar a sànk maanaam ñàkk yoreel état bi benn bor ci impôt bi ak piège bi nekk ci kanam candidat indépendant yi lii lépp tax na gaañu rëcc guñ de turbine yéen a kaay na ko hëy faa lay xamal leen gis nga parrainage bii wàllu fichier yi problème la benn ngi noonu ñaar ay attekat joxe nañ fi dogal administration bi bañ koo jëfee te mooy kaaw Ousmane Sonko ba tax wote yii soo moytuwut bu ñu wotee ba pare ay problème rek moo fi nar a am moo tax sax ñeen fukk ak benn candidat yi nga xam ne fañ leen a seppi ci parrainage bi ñoom fa ñoo wax ne fa ñuy porter plainte waa conseil constitutionnel ndax nee nañ fa ñoo sàcc seen parrainage ya laa si ne kaay dëggal ko na ay plainte moom lañ def jëmale ko ci conseil constitutionnel maritew ñaan sax nee na moom itamit kele ba mu joxe woon gars yi fañ caa dugal remplacer ci yeneen tur yoo xam ne moom xamuñ ko maanaam ci ak tappale ci lañ ko génne Mimi Touré ne li gën a garaaw sax mooy lu jege benn million u sénégalais yoo xam ne fi mu toll nii gars yi nee nañ nekkuñ ci fichier électoral bi maanaam keroog wote yi suñ demee fañ leen di wax ne yéen du ngeen wote te ñoom wote woon nañ wote yi weesu loolu fa garaaw trop ba tax l'évidence yéen a kaay ne waa yéen est-ce que foog ngeen ne wote yi dana am 25 février 2024 critique yéen a kaay na ko en tout cas daal ñeen fukki fan ak juróom fi mu toll nii moo dox suñu diggante ak moom te bële xel yi fa teey enquête yéen a kaay ne opposition bi kay fa ñoo tuumal conseil constitutionnel ndax ñooñu ñu wax ne mat la wuñ ay parrainage ne neen seen parrainage yi gisuñu ko te ma nga woon ca kele ba wala fa jir yéen a kaay moom faqee amal jàngat ci candidat yi nga xam ne ci bennoo lañ bàyyee ko ñoom Mame Boye ak Alek Boun Abdallah Dionne candidat bi nga xam ne nag moo yóbbu woon député yoo xam ne baaxuñ maanaam nekkuñ ay député ne moom lañ parrainel muy Thierno Cissé tey ci alxamis ji ci lay jàkkaarloog attekat bi l'observateur moo ñu ko xamal leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne fi mu toll nii nguur gi daal li ñuy wax propagande ci lañ nekk njiitëram Macky Sall fi mu toll nii ay mbedd ki barab Ndar am na buñ ko fa tuddee Ndakaaru am na mbedd buñ ko fa tuddee soxna Marème Faye Sall ñu tuddee ko ab hôpital ca Fatick yoreer yéene kaay ne lii moom kenn mës na koo gisam boo jiitee réew kay fa ngay liggéey soo wàccee kala remplacé bu ñëwee gis na li nga liggéey baax na mu delloo la njukkal tuddee la ay place comme ni njiitëram Macky Sall def Abdoulaye Wade rek ca stade ba ak Abdou Diouf waaye tuddee sa bopp wala say jegeñaa la tuddee la fekk ba tey yaay président loolu kenn mës na koo gisam la mu gis ba wax ñu ko moom info yéene kaay mooy ne njiitëram Macky Sall dëgg-dëgg plan Sénégal émergent bii lim liggéey ci réew mi ci lu baax lim suqali ci réew mi fa mu fekkoon réew mi ak fu mu ko yóbbu ci suñu wàllu koom-koom fa baax ba jéggi dayo moo tax yéene kaay bi fa toj rajaxe plan Sénégal émergent bi mboolam jéego yu mu def ci réew mi te lépp ak njiitëram Macky Sall la Direct News yéene kaay moom fa ñoo xaman na aéroport Léopold Sédar Senghor bu Ndakaaru activité yi tàmbali na avion ya waaye jafe-jafe bi mooy ña ngay junj ay matériel yoo xam ne kenn xamul fu mu xaw Tribune yéene kaay moom fa mu xaw tey mooy kàddu njiitëram Macky Sall mi nga xam ne fa doon dal ci kaw taskatu xibaar yi yu Sénégal yi seen doxalin waaye ki ñu wax Birahim Seck Forum Civil moom it fa tontu njiitëram Macky Sall na ko mu xool jëm ca Cour des comptes point acti yéene kaay na njiitëram Macky Sall kay lim attaqué yenn journalistes yi rawatina ñi nga xam ne dañuy def li ñuy wax revue de presse nañ koy defee fa ko ñaawlu ba sàkku ci waa CESTI yi tàggat taskatu xibaar yi ñu xoolaat seen tàggat gi waaye journaliste bi ñuy wax Babacar Fall nekk RFM fa xamal ab jàngat démb tontu njiitëram Macky Sall ñaawlu doxalinam woowu ba moom journaliste ba fa wax na léegi ña ngi koy saaga ak a tëkku ci ak faat ndax la mu wax njiit réew mi Madiambal Diagne ne waa man faay laajte Babacar Fall mii fan la nekkoon bi ñu jàppee journaliste bi ñuy wax Pape Alé Niang tëj ko ñaari yoon kaso kenn déggul mu jàppale ko te moroom journaliste am la ñu ne déetewaay Walf Fadjri bi ñu daggee signalam bi télé ba tëj kenn déggul Babacar Fall ñaawlu ko léegi njiit réew Macky Sall wax rek muy dal ci kawam fekkee kay fa ngaa bañ ku laal journaliste wala ku ko jaay doole wala ku ko tooñ booy kaas ngay kaasal ñëpp ba tey Madiambal Diagne ne mbootaayu taskatu xibaar yu bëri tamit kenn déggul leen ñu kaas ci liñ fi def journaliste yi lii yéene kaay moom fa ñoo xamal ne autoroute à péage bi la fa xam du jàmm de yaaw seetal xat bu yàlla sàkk fukki junney oto ak ñaar fañ ciy paan junney accident oto fa ciy am bés bi yéene kaay moom fa xëy addu ci ñàkk kaaraange ci soldaar yi ci géej gi marine nationale
national jaaykati dorog yi fi mu toll nii fañ faa lëmbee Barça mbaa Barsàq bi moom faa ko jëlale Dakar Presse yéene kaay na njiit réew Macky Sall fa sàkku ci Amadou Ba na gaaw génnee bilan lépp loo xam ne moom njiit réew mi def na ko ci Sénégal ci wàllu social ci lu baax GP yéene kaay na njiit réew mi ngi waajal inauguration daloo BRT bi fañoo seetlu nag ne fi mu toll nii Barthélémy Dias moom boole nañ ko ci yëf yi léegi ko yéene kaay moom fañoo xamal ne xale boobu am juróomi at te ñu fekkoon ko mu faatu ca biir oto ba ca kër Mbay Faal ay mbokkam daal fañoo mer ba futtu tax ñu dem song attaqué kër borom oto ba gendarmerie bu taxutoo nag moom lambaay fa fay ñaaw mbokki xale bi nag fa ñoo wax ne bu leen kenn wax na xale bi yàllaa ñëw mu faatu déedéet fañ koo rey soxna yi nga xam ne ñu ngi bëgg a dee ci coono ak natt bu leen yàlla teg ndax fa ñoo am ay jëkkër yoo xam ne fa ñuy màndi tey moom la l'observateur xëyee yaaw seetal fa ñoo seetlu na Sénégal fi mu toll ni fa xam soxna yoo xam ne seeni jëkkër fa ñuy naan ba màndi wala ñu tux yàmbaa ba màndi su ko defee fa ñu ñëw kër ga nag di ko zëmbale rajax ko tasaare tàngal ko ba mu tàng benn soxna ci yéene kaay bi nee na man li ma gën a métti mooy sama jëkkër su màndee ba ñëw ci kër gi fay yuuxu koñ bi yëpp buñ dajee na ko lan la mu ne maa bëgg a ànd ak sama jabar looloo tax may yuuxu foog nga ne loolu jàmm la loolu du weeraange te man saa bu ma soxlaa du ma ko bañal dara kon na ma ko wax rek moo gën muy yuuxu ni xale waa ma ne xam nga waxoon naa fi nattu gënte métti jabar ju bon waaye tamit tey faa leen di wax ne bokk na ci nattu yi gën a métti tamit ci jigéen yàlla dénk la jëkkër ju bon jëkkër ju ñàkk yërmande waaye jëkkër juy màndi moom fay na xare li jënti di moom fay